mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indil seen xibaar météo ñi ngi doon àttu ci pënd goo xam ni doon na mën a laal réew mi nemmeeku nañ ko ci bisub tey jii pënd goo xam ni dafa agsi sax ba boori Ndakaaru te pënd googee incha allah dina fi desandi fii ak ëllëg waaye tamit ci bisub ëllëg dinañu nemmeeku tàngoor goo xam ni dina xaw a tar tuuti ci yenn gox réew mi pour ñu bañ a wax sax ci réew mi yëpp daanaka dinañu dellu si ci xibaar yooyee waaye dañuy wëy animation satellite bi gis ni incha allah bu guddi jotee dinañu nemmeeku ay niir yoo xam ni dinañu doxantu si ci réew mi nar a gën a laal boori digg réew mi penk ak boori bët saalum waaye tamit dinañu nemmeeku ngelaw goo xam ni dina xaw a am doole nar a ëpp gox yi féetee ci boori géej gi ànd ak ëllëg incha allah ngelaw goo xam ni penk la nar a gën a jugee nar a laal gox yi féetee ci boor boobee prévision guddi tey jii liñ ci mën a gis mu fës mooy température yi nga xam ni dinañu wéy di desee kawe rawatina ci gox yi féetee ci boori géej gi ca Ndakaaru sax nag lañ nar a nemmeeku incha allah température bi gën a néew nar a tolloog ñaari fukki degré ak benn diggante Thiès ak Mbour température ñaari fukki degré ak ñett jàpp ñaari fukki degré ak ñeent dinañ ko fa nemmeeku ñaari fukki degré ak ñeent yooyee la ñuy fekkaat incha allah ca Fatick ca Ziguinchor waaye tamit ca bët gànnaar réew mi ca Ndar dinañu gis ni digg réew mi tamit incha allah ci guddi gi dina tàmbalee tàng ay température fanweeri degré dinañ ko nemmeeku incha allah ca boori Diourbel waaye tamit ca Kaolack dinañu nemmeeku ñaari fukki degré ak juróom-ñeent ca Kaffrine ñaari fukki degré ak juróom-ñett ca boori Linguère penk réew mi moom mooy wéy di gën a tàng ak ay température yu nar a weesu fanweeri degré ak benn ca Bakel fanweeri degré ak ñaar ñu nar kaa am incha allah ca Tambacounda waaye ca Kédougou moom dinañ fa nemmeeku fanweeri degré ak ñett mooy température bi gën a kawe incha allah ci guddi gi bu dul loolu dinañu gis ni incha allah ci Kédougou googee guddi gi dinañu nemmeeku ay niir yoo xam ne dinañu xaw a takku yu nar a muur asamaan si incha allah bu ñu xoolee ëllëg incha allah ci digg bëccëg tàngoor lañ nar a gën a nemmeeku ci réew mi température yi ci liy ëpp dinañu weesu ñeent fukki degré baa ñu am lu tolloog loolu lu dul boori Podor mi nga xam ne dinañ fa am fanweeri degré ak juróom-ñeent ca bët gànnaar réew mi waaye tamit ca Ndakaaru mi nga xam ni incha allah ñaari fukki degré ak juróom-ñett lañ fay xaarandi température bi gën a néew dinañu gis ni di des ci réew mi ay température ñeent fukki degré wala lu ko ëpp lañ nar a nemmeeku boori digg réew mi ay température fanweeri degré ak ñeent fukki degré ak benn jàpp ñeent fukki degré ak juróom benn dinañ ko am incha allah ca Kaffrine sax nag lañ nar a amee raw gàddu gi ñeent fukki degré ak juróom benn yooyu ñooy température bi gën a kawe incha allah ca boori penk tamit température yi dinañu wéy di weesu ñeent fukki degré muy firndeel ak tàngoor goo xam ne dañ ko fa nemmeeku bu baax waaye sax ba ci bët saalum réew mi diggante Kolda ak Sédhiou ba ci Ziguinchor mi nar a am incha allah ñeent fukki degré ak ñaar mbokk yi ma dellu di leen fàttali ni incha allah pënd bi dina fi desandi fii ak ëllëg nara laal réew mi yëpp sax nag pënd goo xam ni incha allah dina ànd ak tàngoor ëllëg ci digg bëccëg waaye tamit ci guddi gi ndax boori penk jàpp sax ba yenn goxu digg réew mi dinañ fa nemmeeku ab tàngoor goo xam ne dina xaw a doy waa tuuti waaye ëllëg incha allah ci digg bëccëg la nar a gën a fës ak ay température yoo xam ne dinañu weesu ñeent fukki degré ci gox yu bëri lu dul Ndakaaru mi nga xam ni moo nar a am incha allah ñaar fukki degré ak juróom-ñett li des ci réew mi moom mën nañu wax ni ab tàngoor gu xaw a tar lañ fa nar a nemmeeku lii moo neew seen xibaaru météo mbokk yi ñu leen di ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam